jëmmal nit ñi jo xamni dara ñur ko luddul liggéeyal yalla ak di sakku gëreemal yalla sa suñu serigne cheikh ndigal fall ñepp rañé ko ci yoonu yalla ak sakku gëreemal yalla sa suñu diko digal ay talibem te diko doxé ba tax sa suñu mu fété wo all bi di gor ak di xal ngir rek gëna ñaaxat talibi jëmmé leen ci seen borom lolu taxna sa su woté talibi yépp fex ndaw wuysiko ngir rek sakku gëreemal yalla ndax serigne cheikh ndigal fall da fay wax ni jamono jamuy nek senar ni serigne cheikh mbacke gayna fatma daana len wax ni yene gi ni di sakku ngeureumal yalla bayyi yeen fa ño xamne ni ngi sakku aduna di yeen am fi ngeureumal yalla fekk len ci aduna sosé eppule len ci ba taxna ngeureumal yalla lepp lu ko way meuna jënde jarno rawati na nak ko di bayfal